شفى السقم بل أحيا بدون تكلف بل القرب والمس الشفاء المروح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu la xalif général de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Mohammadul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu fanweer ak juróom ñetteelu dars ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: fa kullu nicmatin tazulu duna man asda fa dhaka albaaqi fi kulli zaman. All donations will eventually disappear except the donor who is present and will remain so forever. Tout don finira par disparaître sauf le donateur qui est présent et le restera pour toujours. mbokk yi, Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne: fa kullu nicmatin, bépp xéewal boo gis rekk, tazuulu mën naa dëñ, duuna man waliis ka nga xamante ne nag asdaa mooy aji joxe xéewal bi, fa zaaka te kooku nekk mooy albaaqi ki nga xamante ne mooy aji des, fi kulli zaman ci bépp jamono. mbokki saaxibul faydati ibrahimiya Barham ibn Abdallah mu ne: yow taalibe tijaan bi na nga xam ni bépp xéewal boo xamante ne yàlla teg na ko sa loxo rek, jamono mun na ñëw mu deñ. waaye nag fii ñu nekk nii ci àdduna bi, lépp lu fi ne dina fi jóge sëf ki nga xamante ne mooy kay aji joxe xéewal bi te kooku moo di yàlla. kon nag nañu xam ne lépp lu ñuy def rek nañu bàyyee xel yàlla moomu. ba tey itam bàyyi di ñu wax ne yàlla dafa wax ci Alxuraan: kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. aaya bi mu ne lépp lu ne ci kaw suuf rek dina fi jóge ba mu des ki nga xamante ne mooy borom bi, ki nga xamante ne mooy aji màgg, waaye ki nga xamante ne mooy aji tedd te moo di subhaanahu wa taala suñu borom bi. ba tey itam bàyyi wax ñu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne: laa ta'sibu dahra fa inna dahra huwa allah. mu ne bu leen ŋàññi jamono de, ndaxte kat jamono moo di yàlla. lu tax jamono moo di yàlla? mooy lépp lu fi ne dina fi jóge te moom yàlla cundug moo fi des. kon ko kay mooy boroom jamono. ba tey itam ñu gis fu Mawlana Cheikh al Islam ne: uqabbilu yumna alxaqi jalla jalaaluhu li axduwa subla alhaashimi almustafa xaswa. mu ne maa ngi foon ndey jooru yàlla bi, moom yàlla mi nga xamante ne màggaayam dafa màgg, waaye nag ngir roy ci yoonu ki nga xamante ne mooy kojak haashimi te moom la yàlla tànn, ma topp ci yoonam aw topp. kon mbokk yi nañu xam ne ci kaw suuf si liñ fi am rek mooy topp ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jéem a rafetal lépp loo xamante ne ñu ngi koy def. mbokk yi lii moo nekkoon dars bu ñu waroon a jël tey. di leen sant di leen gërëm. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.